waaw xam nga ba Mbour. maa ngi nuyu Sénégal gépp quoi. dafa mel ni namoon nga fi de. waaw mais man maa ngi doog am combat. sama premier combat moo nekk nii de. te Baye Mandione moo ko dox. moom moo taxawal combat bi. kon da koy sant. waaw noonu la demee moom moo taxawal combat bi pour ma ñëw bëre fii nii. dégg naa la mbër. waaw Lamine maa ngi wax ala auzu bi kalimatillahi taammaati kulluhu min sharri ma xalaqa di nuyu suma père Pala bi fi ne di ko wax ni suñu papa ju baax la di nuyu assistance bi fi ne mooy stafu Zeus di nuyu journaliste yi fi ne nii yëpp xam nga di nuyu suñu jigéen na bu yaa daan di la wax ni sama poset mu ngi si suuf soo wàccee na am na ma defal yow quoi ki ma may dugg si wu di nuyu sama mag bu jigéen ba ma àndal muy maane ñoo bokk ndey ak baay yee xam nga moom ci lépp lu ma xew la da siy teew maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko wax ni xam nga na jàpp rek yàlla baax na quoi waaw Ronaldo li mu wax dëgg la sama combat moom taxawoon na kii moo ko taxawaloon su ma juumul xaarima bi mu taxawee Lamine yaa may déglu bi mu taxawee léegi xaarim après amul dat te waxuñu daal lu leer léegi ñu gës omo di ma dox yeneen mbër te gisoon naa ne man moom taxawoon na ma ne ko jox ma ko mu dàq wërsëgam man ma dàq sama wërsëg ndax ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi boobu ba léegi bëreegul arène nationale waaw dama koy wax welcome rek moom mu ñëw nga jàngal ko arène nationale waaw incha allah dinaa ko wan nag ni ma ko ci expérience kon moom xamul code yi non non moom moo mag mais si arène nationale dinaa ko ne maa ko si mag na arène nationale cuune du fa bëre mais noo ko nar a wane waaw li ma ko war a wane mooy maanaam man dama ko fa defet arène nationale sans comprendre mooy li may liggéey ñëw appliqué ko xam naa ni ki man ak moom barki alxuraan Lamine fii laa koy waxee mu bëgg a xeex dañuy xeex mu bañ xeex dañuy xeex dina mel ni seetu si moom combat bi na mel ni seetu si moom waaw yow dégg nga li mu wax kay mu bëgg a xeex da ngay xeex ñu bañ xeex dañuy xeex waaw mais Lamine man est-ce que am na suma benn combat boo xamante ne nii man xeex naa wala xeexuma Njoon li ngay wax nii dafa fekk loo xamante ne nii dafa nekk si man mosuma bëre combat boo xamante ne nii combat bu nooy la lu leer laa la wax arène nationale la bii fi ñëwee yow bii mujjee da nga daw génn xaw ma da nga daw xaw ma dawoo mais bii amul fenn fooy rëccee da ngay taxaw nu jaagante ka ma jàppala daan la dem sama yoon. arène nationale kenn laa fi ñëw daw génn. ah sa combat bi passé. Lamine nag doo bàyyi ma fen doy na seede. sa combat bi ni mu demee ñëpp xam nañ ko. isa ko daw de nettali histoire day indiwaat histoire. ne wala la yoon ki ngay waxal nii ki ngay waxal nii. ma war a sant gërëm ma yow. ki ngay waxal nii déglu ma dama lay wax rek ki ngay waxal nii. maa la ko doole. waaw déglu ma Baye Mandione Junior buy làmb mooy ñëw. yaa ba doole. barki alxuraan dama lay daal. waaw yow bisimilah. alxuraanu kenn dama lay daal. alxuraan nga waat nag. barki xaaral ba waa fédération bi jubóo bàyyi leen ba ñu pare. moo may daane yow. duma lay duma daan la. non Njoon xanaa déggoon ma la wax. doo bëre doo puus doo paas. man yow mooy sama supérieur instant bi caaree dañoo namoon sama combat. instant comprendre kii doyu ma sax gàllandiku. barki alxuraanu karim maa ko man fuuf. yaa man kii fuuf maa ko man ñi may kontaagal ñoo gën a dis kii fuuf. Lamine damay làmb man dama doon fo ci làmb te bàyyi naa ko te incha allah le premier su ma ñëwee nañ xam ne Baye Mandione Junior ñëw na. mais Njoon yow kankurang bi nga yëngal de. nee naa la fii maa ngi fiy doog a ñëw sama premier combat ngi nii man mosuma am combat sama combat dëgg moo nekk nii te le premier si ngay xam ne am naa combat le premier yow ngay xam loolu. Ronaldo mi woon moo nekk nii ba léegi lenn rek mooy suma problème da ngay bëre toog 3 ans doog a bëre waat te loolu noonu après man dinaa ko faj jël ko tegee ko na le te yow le premier si loolu leew si yow laa koy leeralee yow Njoon. yow mënoo maa sax yëngal. li nga wax ju bëri day man damay énervé. ndax dama yàkkamte bis bi mu gaaw. yow yaa ngi waxtaan yow dama yàkkamte bis bi mu gaaw. est-ce que yaa ngi waxtaan ak mais kii du ma ak moom sax. est-ce wallaahi que yaa ngi waxtaan ak magi caare yi booy. est-ce que yaa ngi waxtaan ak magi caare yi laa la wax. toog naa sama mag Kulifay mu daan ko ko. ah. koo daan caare. non Kulifay man bul tudd Kulifay kooku sama waay la bu ko tudd bugguma si wax Kulifay man maa moom benn làmb lañ bëre te demi final laa ko daanee mbaaw yaa may dégg bul dugal Kulifay mais Xaadim Ndiaye nga may laaj Xaadim Ndiaye. numéro 1 wala 2. Xaadim Ndiaye numéro 1. moom la may laaj yóbbu na ay mbër wakaam barki Seydina Mohamed kon yàlla nañ ma daan si combat bi ma toog tëggeej yaa may dégg di def signature waaw wakaam mi oo ma téléphone na ma Xaadim Ndiaye ay mbër la indi fii mbëri mbokkaa mi bañ na duñu bëri ma arrêté signature bi dem làmba ja déglu ma arrêté signature bi dem wakaam daan mbëri caare yi mu fa indi woon yaa may dégg limal xoolal donc ay seex ñoom ci waaye Youssou Ndour làmba jo yaa ngi fa wala noo foon lu leer nañ man la ñu woose ma daan leen kii li mu wax sax Xaadim Njaay ñëw tëngee ji ma tagga li mu wax man naa
li may wax nii Khadim Ndiaye après moom bu ko laajee dina ko wax. dëgg na daa yàgg kii ba mu demee bëri yàgg booy man 88 laa judd de. yaa ma mag fuuf man 88 laa judd yokkuma wàññiwul lu leer laa lay wax même bu ma la magee sax damay wax ne man damay wax li xamante ne moo nekk si man du ma yokk du ma wàññi man bokkuma si ñi xamante ne dañuy yokk ay at mais dama ne la njoon am nga combat boo xamante ne doo ko yekkale fenn. mais Tëngéej nu ñu waajal combat bi. non Tëngéej xam nga lu ñu wax ñeneen ne man arène nationale maa ngi fiy doog a ñëw kon tey jii le premier lañ may fay lépp loo xamante ne nii xam nga li ma toogoon bëriwu ma koy lépp le premier lañ ma koy fay. incha allahu rabbi. wóolu waa Tëngéej. waaw mais maa ngi woo daanaka. jàkkaarloo caméraman nga kii woote. maa ngi woo sama mbokki lébu yëpp waaw muy mag muy ndaw gars yi combat bi soxlaa naa si loo xamante ne nii jàppale la bu baax a baax a baax a baax waaw soxlaa naa si ñuy jàppale ma si bu baax a baax a baax ki si mel ni madame la maire Assougay combat yi sa combat la Amady borom kaar yi ah yow tamit soxlaa nañ la si Poko Boy yow man nee naa la du ma la sax kii nii yaakaar naa ne sax njaboot laa bokkoo ñaambay ah di woo Babacar Ndiaye Lamine Diop yow tamit bokk nga si ñi nga xamante ne tey say ji amuma yow xaar ma yàlla waaw di woo képp koo xamante ne nii yaa ngi Tëngéej ah di leen woo pour ngeen ñëw jàppale ma si combat bi si barke Seydina Muhammad ma ñëw jàpp gan gi daan ka daan bu gaaw dem sama yoon Baye Mandione mi mais dama am loo xamante ne dama koy wax Ngagne Diop kooku sama papa la. maire Mambilor. Ngagne Diop maire Mambilor sama papa la mais père Ngagne leen na laa lay wax si combat bi dama la koy ñaan ngir yàlla jëmmi Rasulullah en tant que man ni ma nekkee sa doom nga ñëw jàppale ma si combat bi ba nga xam ne waa Tëngéej jëpp yëg nee na jàppale nga ma loolu maa nga siy ñaan quoi nga ñëw jàppale ma si lii nii yow yaa ko moom incha allahu rabbi. Baye Mandione si yoon Njoon am nga problème boo dul yàkkale fenn am nga yàkkale boo dul am nga problème booy. waaw Lamine jàkkaarloo caméraman waaw maa ngi woo suma mag comme ni ma ko waxee sànq mi Mané Fall maa ngi koy woo si combat mu jëkkëram a ceke ak suñu waa kër ñëpp waaw di nuyu suma grand Baye Mandione xam nga di ko wax na woon fa woon rek moo jabaram Rose maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak Nganga Laay yee di gërëm suma benn grand Ahmed Mbaye Espagne maa ngi koy gërëm bu baax a baax yàgg na maa jàppale quoi Ahmed Mbaye maa ngi lay woo si combat bu baax a baax a baax a baax di gërëm suma benn xarit Abdou Karim Pël Fouta waaw ko ba mu jàppee Baye Mandione Junior ba léegi bàyyiwul Abdou Karim maa ngi koy sant bu baax a baax ak suma grand yi ñoom magay caam xam nga ñoom pël ak sama booy nekk si biti yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu jàpp rek incha allah ñu defaral gan gi di woo taximan VIP waaw Mansour VIP taximan yow suma grand bu baax nga vraiment gis naa ni nga may taxawoo yàlla na la yàlla defal jàmm vraiment bi nga jàppee ba léegi bàyyi woo taximan VIP Mansour di gërëm suma sëriñ tamit Mbacke yow tamit jàppal bu baax a baax incha allah di gërëm Siteu Babacar Siteu journaliste maa ngi lay woo bu baax a baax xam nga jàpp si combat bi waaw di gërëm suma booy bi yor sama TikTok Mamadou Matar xam nga maa ngi koy bëggee bu baax ak libaas bu Baye Mandione ak Zes promoteur maa ngi koy bëggee bu baax a baax ndax vraiment jàppale ma si bu baax a baax ak sama benn gain du Gambi waa Gambi maa ngi leen di woo bu baax si combat bi waaw du bëgg mu neex yaa ma gën a xam di la wax ni waaw dañ koy nuka waaw yaa ma gën a xam di woo sama benn boy Cheikh Mbacke maa ngi koy woo bu baax a baax Cheikh Mbacke waaw yaa ngi Matar Diop boo yëpp ñu waaj combat bi ak Babacar dafa moom may peley 5 boo xamante ni presque 450 000 la ko jëndee nee ma toogal boo jógee entraînement nga siy peley di woo Soda Dieye si combat bi regroupement yow laa ko res Soda Dieye maa ngi lay woo si combat bi di nuyu tamit Soxna Bintu mi jabaru Badou Fall numéro 2 waaw Badou Fall numéro 2 man ak yaay bi ñu bokk ndey ak baay di jabaram man saa mooy combat damay jël jëkkëram yóbbu ko fu ma neex te du si mer du si def dara presque 2 mois ñoo ngi Gambie di entraîné kon Soxna Bintu maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm nag combat bi sa combat la yow laa koy bëreel te incha allah dinaa ci am dam si barke Seydina Mohamed di woo suma mag Modou Wade waaw jëkkëru Numbe Thiam maa ngi lay woo bu baax a baax Big Mo waaw Numbe Modou maa ngi lay woo bu baax a baax Modou Wade waaw yow sama grand nga gis naa ne ni may taxawoo waaw noppil na da ngaa bëri wax di oo Samba Boro maa ngi lay woo si combat bi Samba Boro waaw gondang bi di oo Lamine borom origine gym waaw moom salle bi noonu entraînement Gambie moom moo ko moom te daaw ma fay dërëm Lamine maa ngi lay oo si combat bi bu baax a baax di la sant bu baax a baax borom origine gym di nuyu waa origine gym yëpp ak sama kosu Aliou Saha maa ngi lay nuyu di la wax ni combat bi nga waaj ko incha allah nee na ma sax du ma jël bis vol laay jël ndax mu gaaw saa comprendre Saha maa ngi lay nuyu bu baax Aliou waaw di nuyu ñëpp nag di nuyu waa Thiaré di leen wax am naa combat la première mai ñu ko yëwagul waaw ñu waaj incha allah ñu defal gan gi kii benn maire la may nural sama ko daan ca ba léegi rek nga ma jox te dinaa la duma dinaa la daan barke alxuraan
jërëjëf loolu am na solo kaay leen toog ayca yóbbul ma Cheikh Tidiane Niang